amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi. Abdou Mbow daal dinay xamle ni ci aljuma ji bi mu toogee ak naataangoom député yi lee dañu bëgg rek das assemblée nationale. Abdou Mbow ak député yu Benno Bokk Yaakaar lañu bëgg mooy rek ñu saafara jëm nag ci ñeel nag wàllu séparation ñaari pouvoir yi di pouvoir exécutif ak législative. Groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar mi jiite woon kon jëm ci xalaat wi ak joyanti lu ñeel nag jëm ci article bi ñu ni kon dañu ko rek bëgg supprimer maanaam dindi ko bu fekkee ni kon article boobee mayul njiitu réew mu Sénégal kon mu daal di rek tas assemblée nationale. ñoom nag fi mu nekk nii dañuy rek déposer ab notion de censure. ñu déggee ko ni kon ñoom dañoo bëgg rek tas gouvernement nag bu Ousmane Sonko bii ci bu ñu réglé wu rek lu jëm ci wàllu séparation ñaari pouvoir yooyee. loolee la Abdou Mbow daal di xamle démb nag bi muy dajeek taskatu xibaar yi. Abdoul Mbaye mel na rek ku koy feelu ca wet ba moom mi nekkoon fi ilimoonu jëwriñ daal dinay xamle ni kon la ñu war a def mooy war rek xool bu baax a baax jëm ci nag ñetteelu alternance bi ñu bañ rek daal di indi ab crise institutionnelle maanaam kon bañ rek daal di teggi li nga xam ni suñu banqaas yi teg nañu ko fii. ndax bu fekkee ni wàllu politique générale boobee kon dañu ko tàmm di ko def saa su nekk dañu ko war a respecté nag ñu ni kon lu war a am la ndax tradition républicaine la dañ cee war a jokku saa su nekk. kon ilimoonu jëwriñ yi Ousmane Sonko woo na ko ngir nag mu amal rek wàllu déclaration politique générale boobee mu ni gouvernement bi kon dafa war a sàmmoo rek ak li nga xam ni moom la fi fekk ginnaaw lu ñeel wàllu démocratie bi nga xam ni jàpp nañu am nañu ko xeex nañu ko itam ba am ko. mu ni kon jamono joojee dañoo rek war a fësal lu ñeel kàddu yi nga xam ni ñu ngi koy xaar muy tukkee ci ilimoonu jëwriñ yi bu ko defee askan wi moom daal di rek nekk loo xam ni fekkee na ko waaye itam dégg na ko jëm ci li nga xam ni moom la ñu tëral ci gouvernement bi fi nekk.